Roso Altam kuna pege mo mos Jordan Boni rako champion ene champion la gay ñoko wax de waxumako doomu champion champion la rako champion champion la borom bur ak lu ko wor joge ci combat am victoire bu neex kon mos Jordan ngi nonu Jordan la bazeri tenya khar alu batima sembna bejen wow la base roso al ci ginaaw alu batima ci kanam te yip walese adali roso al ها كون ولر نيغام اري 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 واو واو علي باتيما سوي واي ye dudu sampuna bejen waaw a domicile ci kibir zoal ye dudu zoal waaw borom zoal ngi nonu waaw du droit boye nagam waaw boni borom zoal yeeh